asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di wax allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. jërëjëfe sëriñ Saaliw wajhal kalaami rasidan wa mursida wa fitrati nawir wa xalbi arsida wamhu saqawatan nahatni ya alim waj'al fuadiya madinatul ulum muhammadun misaluhu lam yaati fima mada wa abadan la yaati muhammadun salla alayhi lahu fil ali wa sahbi wa man walahu wa bin najati min su'alin wa azab wa zakaratil mawt rabbi wal azab. mbokki jullit ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. noonu la ñuy defee ay siyaara mbooleem xalifa yi ngànk diina ji fii ci biir réew mi di ci jiital sëriñ Muntaxal Basiru di ko ñaanal jàmm ak sutura xéewal di ko ñaanal wér ak kattan waaye di ko ñaanal yan bi diis gànnatem attan ko ci barkeb Seexul Xadim. noonu nii lañ koy ñaanal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Saalihu Mbacké yàlla na yàlla yàggal ko fi te wéral ko sëriñ Cheikh yàlla kattanal ko sëriñ Cheikh yàlla àggalal ko liggéey baayam bu baax ba mu jotale ko ci kanam sëriñ Touba Maxtaaru xaadalaahu lahu. noonu nii la ñuy siyaare sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Sohaybu yàlla wéral ko ci kàttanuk sëriñ Sohaybu waaye ci barkeb maam ju tedd ci sëriñ Tuubaa Maxtaaru xaadalaahu lahu. noonu yi la ñuy siyaare sëriñ Saalihu Mbacké moom ibnu sëriñ Seex Say sëriñ Saahiru moom soxna Taahira sëriñ Saalihu borom jàmbaari lislaam jooji nga xam ne foo ko seen muy dem ci lislaam rekk la nekk sëriñ Saalihu Mbacké moom sëriñ Seex Say. ñu ngi siyaare bu baax daayiraam yépp à travers du monde rawatina waa daayira Miftaahul Nasri bi féete fii ci Dakar ak li ko wër waa Ngaay ak waa Kaolack fii nga xam ne mooy ñëwaa Kër Masaar. sëriñ Cheikh moom yi nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Say màggalug sëriñ Sohaybu bu juróomi fan ci weeru koor ñu ngi ñaanal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu yàgg fi lool moom sëriñ Cheikh Say. noonu la ñuy siyaare suñu bunt ci yoon yi muy sëriñ Alhaaji Mbacké moom sëriñ Moustapha Hafsa moom maam sëñ Modou Awa Balla waaye ñu ngi siyaare bu baax sëriñ Alhaaji Mbacké moom soxna mooy moom sëriñ Saalihu yàlla yàggal ko fi te kàttanal ko ci barkeb sëriñ Saalihu. kon mbokk yi ñu fas yéene ñëw ànd ak télé bu mag bi ànd ak seen bu mag bi di Géejawaay TV muy GTV 72 di télé boo xam ne àdduna bi ñu ngi koy bàyyi xel rawatina waa diaspora bi ñi nekk bitim réew de ñi ngi bég lool jamono ju nekk ñi ngi fésal seen yéene di wax rafetlu jotaay bi ak ànd gun ànd ak di topp liggéey bu rafet bi. kon mbokk yi Géejawaay TV télé la boo xam ne askan wi rek moo ko tax a jóg waaye ñuy waxtaane itam li nga xam ne mooy wàccaayu koor émission bu mag bi tudd yaatal ngeen ànd ceeg seen mbokk Xaadim Njaay taalibib sëriñ Saaliw wakkaana xaqan. Xaadim Njaay wakkaana xaqan nag tey dafa fas yéene ñëw mbokk yi joxe ay dars ci ana nan nekkin lañu war a nekkee ci biir koor gi. biir koor gi nag ku ne xam na ne mooy zahru ramadan al mubaarak weer la woo xam ne weer wu màgg la waaye weer la woo xam ne weer wu tedd la waaye weer la woo xam ne mboolem jullit ñi dañ ciy roye ak jaamu yàlla mboolem jullit ñi dañ ciy xamee imaan waaye weer wuy dolli ak jaamu yàlla la. xam ngeen ne koor dafa fokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne kenn mënu koo ngistal moom jaamu yàlla gu piir la jaamu yàlla gu dëgër la ndax yàlla dalaa tere lekk tere la naan tere la jaxasoo ak sa soxna wala sa borom kër tere la itam wax joo xam ne dafay yàq koor wala di ko wàññi tere la itam toog yenn jotaay yi loolee lépp nag boo ko bàyyee te yàlla tax mooy wane ne yow ku ragal yàlla nga mooy wane ne ku gëm yàlla nga. loolu tax na yàlla itam wax ne koor moo koy fayal boppam donte ne mbërëm xeeti jaamu yàlla yëpp yàlla koy fay waaye koor daal suñu borom fonk na ko fonkeel goo xam ne ñi koy def moom suñu borom danañ taseek moom te dana leen teral. soo demee ci xasida ak Sëriñ Tuubaa gi tudd yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi. mbokk yi xam ngeen ne Seexul Xadiim koor na koor goo xam ne du kenn ku ko mos a woor ci kaw suuf ku dul Sëriñ Tuubaa koor gu metti lool bi mu jógee Sénégal ba am at foofii ci Gabon woor na fa at moo xam ne war na fa weer woo xam ne sëriñ bi daana àgg ci dog du gis lu mu doge
ba day jël lenn ci xobi garab yi sàqami ko ba dog ak kooram rek ngir jëfi sunna wala mu jël doomu xaal boo xam ne da koy capp loxoom taqamti ko doge ko ngir sunna mbokk yi moom Seexul Xadim nee na bépp julit boo xam ne woor nga weeru koor te yàlla rek tax ëllëg yowmal xiyaam fa dog jafee fa xéewal jafee fa nga xamee ne dara du fa doy sama borom dana la fa defal teraanga joo xam ne mennum yow yaa koy am ak yéen ñi nga doon warandool fii ci àdduna sëriñ bi nee na yaraw na afdalal futuuri fil xubur wa fil qiyaamati min al mu'nil kabir képp koo xam ne weer nga way woor yi day sama borom dina leen ber dogal leen ca ëllëg ca bis bu kaw bis bu tedd boobu di yowmal xiyaam kon koor mangoog ñëw ak ay teraangaam ñëw ak ay xéewalam mu nekk fanweeri fan wala fanweer yu manqué benn fanweer yu manqué benn mooy ñetti fukk fanweeri fan itam mooy ñetti fukk yu njëkk yi di yërmaandey sunu borom te doomu aadama yépp bëgg yàlla yërëm leen ndax kat yàlla ku mu yërëm kenn dootu la ëppal yërmaande ci kaw suuf yeneen fukki ci topp itam di njëggaluk sunu borom xam ngeen ne njëggal ñépp a ko soxla doomu aadama yi ciy tooñ rek lañ dëkk ba mel ni man jamono ju nekk ñi ngi juum jamono ju nekk ñi ngi tooñ seen borom waaye jamono ju nekk ñi ngi tooñ seen morom kon am ngërëmul yàlla rek mooy tax nga taseeg yërmaandey sunu borom yeneen fukki yi ca topp nag mooy jot sa bopp ci sawara mbokk yi day sawara lu tar la sawara lu metti la yàlla indil nañu sawara di ñu ko junjal fu bare bari waaye koor nag dafa ñëw pour raxas bakkaar yi poor ab saabu la boo xam ne dafay fóot bakkaar ba mu set bu jullit bi góorgóorloo rek lu des ci dundam gépp mën na cee sax di jaamu yàlla dootul takk benn bakkaar te day tey seeg ngërëmul yàlla xam ngeen ne alxuraan mi ngi wax ne qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwa xafurur rahim bépp doomu aadama buy noyyi day bul def mukk bakkaar ba naagoo bul tooñ yàlla wala nga jëf ay ñaawteef ba naagoo yàlla de ku bari yërmande la zaman bu nekk rek jaam bi bu tuubee tuub gu sell jëm ci suñu borom mën naa taseeg njéggalug suñu borom te yàlla kat bu la jéggalee du yem ci jéggal la rek waaye la nga defoon ciy ñaawteef sax du koy wëlbati def ko ay tiyaaba ba nga mën caa xewloo ci xewal fa xewal jafe kon nag mbokk yi weeru koor ngoog di weer woo xam ne aji ñàkk ji ak aji am ji ñoo ci yem ndax ak xiif moom neexul ci kenn di weer woo xam ne itam dafay soññu jullit bi muy def lu baax ndax yii xew ñu di ko wax promotion kot weeru koor moo ci gën a gaaw bu jullit bi dee woor wax dëgg yàlla ala kulli xaal dina xam ne woor gii muy woor weeru koor dana ko may tawféex dana ko may tiyaaba waaye dana ko àggale ca boromam yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam keroog bi mu génnee Màkka jëm Madina ba lislaam am fukki at ak benn ak genn wàll ci la yàlla daganal koor ci mboolem jullit ñi mu nekk nag loo xam ne jullit bu ko gëmut nekkoo ab jullit waaye jullit bu ko gëm kenn gënulaa gëm yàlla mu nekk loo xam ne jaamu yàlla gu amul genn ngistal la moom koor bépp jullit boo xam ne yaa ngi koy def rapport bi sa diggante sa borom direct la malaaka yi yàlla wàcce ci sa mbagg yi ñu di la saytu muy raqib wa atib ni ñu ko alxuraan junjale kiraaman kaatibiina danañ la seedeel sa ragal yàlla googi ak sa ngëm yàlla googi waaye mbokk yi tey dars bi may ñëwee rek mooy ñun jullit ñi nañ ragalaat yàlla te buñ def mukk ci sunu xel yi ne jaamu koor mooy jaamu yàlla rek déedéet koor bari nay ngëreel bari tiyaaba waaye aw weer la rek woo xam ne day ñëw ak a dem ngal la waaye bu koor gi jàllee liñ ci sonne woon ci biir koor gi nañ ko jéem a continuer ndax ñu taseeg tawfeexu suñu borom xam ngeen bu baax ne mboolem genn xeetu jaamu yàlla gu mën a doon jariñu dara yàlla mboolem jaamu yàlla gu nit mën a def nag yow nit ki rek lay jariñ yàlla kat bi mu naan yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaam xam ngeen ne da caa teg ca njël ca feenta ba ne laxalakum tattaxoon dagalal naa ci yéen koor yéen aji gëm ñi koor nekk ci yéen luy ragal lu leen di ragaloo yàlla di fóot seen xol waaye di leen tete ci sunu borom noonee la ko waxee itam ci julli ba mu ne tanxaa da caa teg anil faxsaay wal munkar inna salaata jooji kon liñ ciy gisee mooy ndekete julli li muy jariñ rek mooy orienté jullit bi ci jukkoy yu baax yi ci jukko yu tedd yi waaye ci jukkoy makarimal axlaa koor li muy jariñ mooy mu yokku nit ki ci gëm yàlla ak ragal yàlla waaye mu am tawxid mbokk yi xam ngeen ne tawxid dafa nekk jaamu yàlla gi nga xam ne dafa nekk xam-xam bi nga xam ne doomu aadama bi ci lay nattee boppam ba gis ne gëm na yàlla ba yëg ne mi ngi dund yàlla ndax tawxid mooy tax nga xam kàttanuk suñu borom tawxid mooy tax nga xam li suñu borom capable la def tawxid mooy tax nga xam yërmande suñu borom du fàddu mukk ci jaam bi rawatina jaam bu gëm yàlla gëm yonent bi gëm gis penc ba zaman bu nekk rek yërmande suñu borom mën ngaa dajeek moom mboolem jaam ñi ki gëm ak ki gëmut yàlla moo yor seeni wërsëg te yàlla feddali nañu ko dëxal ñu ab laaye ci alxuraan buy wax ne wa ma min daabatin fil ardi ila ala llahi risquha yàlla kat moo sàkk jaam ñi waaye moo yor seeni wërsëg kon bu ko defee nañuy waggar sunu ay diggante di solidarité koor nag daa metti
ndax ki nga xam ne moo ko def te am alal bisub kero dina yëg ne laataa koor gee ñëw mu jekku àdduna compte banque mi fees këram rafet oto yi bari mu daan toog ci ay lalam duy ay frigoom ba mu fees tey yàlla daganal na ci moom koor moom bu ko gëmee dana xiif bu tar mu xam ne kat xiif lu metti la su nekkee ku ragal yàlla te am taqwa ëllëg su gisee ku xiif dana ko dimbale ndax entraîné woon na ko ci biir koor gi noonu itam la koor di sarve ki nga xam ne mooy borom alal ji li ngay am alal yàlla yemale la tey yéen ñëpp ngeen yem dangaa gis ne kat suñ borom ñii nga xam ne moo ma teg lii wax ma ne ma naa woor te koor gi jariñu ko dara te su ma ko defee mën naa ca desee tawfeex ak suñu borom ba ëllëg yomal xiyaam ma bokk ca ñay dugg ca ajjana yu kawe ya muy way koo yi kon man yàlla moom i lim ma sant mooy bu naa ci jàng ay leçon am yërmande ci jullit ñi am ko ci sax ñu dul jullit loo xam ci sa moroomu mbokk mu baax na nga ko wax ndax wax lu baax day du ñëpp ko man waaye mbokk yi loo xam ci ab safaan ci sa morom na nga ko nëbbal fii jamono ju toll jamono ju yàqu ñu ngi dund jamono ju critique jamono joo xam ne jamono yàqante der la jamono joo xam ne jamonoy sulli ay mbóot la jamono joo xam ne daanaka mën naa ne xuloo national moo xew ci réew mi jamono joo xam ne ku mere sa nit mere sa morom mere sa xarit wala nga mere sa jëkkër wala sa jabar da ngay jubali ca internet ba yàq deram ba sa xol sedd nga wëlbati ku dem te doo gis dara lum la jariñ ana jan jamono lañ nekk suñ demee ba àgg ci jamono joo xam ne mbooleem ndaw ñi dañoo xëntewoo buñ defee lu bon duñ ca yëg dara buñ bàyyee lu bon duñ ca yëg dara loolu yi murtat lay tekki xam ngeen ne murtat dafa am ay jeexit tey boo jàppoon télé bi di Géejawaay TV 72 jàpp suñ Xaadim Njaay di waxtaan ak yow nga di ma xool ba yàgg nga am ak mbañeel ci man daan ne kii de ko bon la ndax xamoon naa ko déedéet yaa ngi juum yàlla ku bari kàttan la te ku bari yërmande la loo ma xam-xam yàlla moo la ma gën a xam loo ma xam-xam maa la gën a xam sama bopp bu ma lay wax yàlla nee na wala yonent bi nee na na nga am ak dal déglu ko soo ko mënta déglu na nga dem te maandu lii mooy ab jullit waaye di xool noo yàqe der di créer ak mbañeel léeg-léeg sax nga ne diw mii ñu ne waaw nga ne xam naa ko noo ko xamee nga teg ca lu ñaaw créer ko ay noon te yow doo ci yëg dara doo ci rendre compte nit ki loo xam ci nit ki lu ñaaw na nga ko nëbbal loo xam ci nit ki lu baax na nga ko wax loolee mooy tax sutura dal la yàlla de ko bari sutura la mboolem mbindeef yi mboolem jaami yàlla yi kenn ku ci nekk am nga looy def loo xam ne boo sañoon sa morom du ko xam te yàlla suturaal na la ba kenn xamu ko kon bul bàyyi say kilo yu baree bari di wax genn wàllu liibaru nit nañ tàppe suñuy xol te laabal ko te moytu yàqante der gi te moytu kaa yu metti yi kaa yi metti na da ngay gis koo xam ne da lay gis télé rek wala mu gis la ci live fu TikTok xool la dina xool ba yàgg mu ne gaa yi ci seen bopp rek lañ nekk xam nga diw ñu ne waaw mu ne ko bon la foo ko xamee mu ne dama koo yaakaar rek dama koo gis muy mel nii déedéet da nga koo yaakaar gardeel sa yaakaar ci sa biir xol waaye nag bul wër di yàq deram ba ay bàkkaar di la ca fekk te bàkkaar nag na ngeen xam ne kenn mënu la koo jéggal ku dul ki nga ko def yàq deru doomu aadama bi fu mu jaar ñu di ko xoolaat fu mu jaar mu ñaaw fa lii de benn jullit waru koo def jullit bu nekk war ngaa góorgóorlu waggar sa diggante ak sa borom waaye waggar sa diggante ak sa morom yi loolu yi dina tax nga xam ne ab jaam nga ci biir jaam yi waaye yaa ngi jëfe ndigalul borom yi mbokk yi ba tey ñu ngi ci koor nekk loo xam ne nag sa borom bi moo ko wàcce mu nekk weer wi gën ci weer yi mu wax ca lu am solo ndax da caa dëxëñ benn bis boo xam ne moo gën a bàgg ci mboolem bis yi mooy laylatul xadar moom la suñu borom di wax xayrun min alfil shahr genn guddi gu gën fukki guddi junniy guddi ba tey it koor ca la sa borom wàcce alquranul karim xam ngeen ne alquran moom ndaka jekk rek sa borom mi ngi ñuy soññ ñu gën cee farlu waaye ñu gën a xam ne alquran mbirum sunu borom la waaye alquran leetar la bu yàlla jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu indil ko jullit ñi alquran nag li leetar bi di rëy rëy ñaar rek la dafay digle di tere dalay digal nga topp yàlla dalay tere nga topp saytaane ndax alquran lim ñu digal lool rek moo am ci àdduna ñaari yoon rek xisbullahi ak xisbu saytaan buñ góorgóorloo topp yàlla di ko xemmem ak di ko bëgg topp itam gaay yàlla yi topp seeni jeexit mën naa dem ba dugal ñu ci ñu gën a xam ne yàlla rek ay yàlla itam boo koy topp da ngay nangoo muñ ndax muñ kat kum nekkul ci yow sag jullit des na ab jullit day nga nangoo muñ ab jullit yàlla wax na ci alxuraan ne yaa ayyuha allazina amanu istahinu bi sabri wa salawaati waaye inna allaha maa sabirina yàlla way muñkat yi la àndal moo tax bi yonent bi bëggee jullit ñi gën a jàmbaare yonent bi dajale jullit ñëpp ne leen asabru nisful iman daal ne muñ de mooy genn wàllu ngëm jamono ji nag dama fay gis ne nit ñi mënatuñoo muñ nit ñi léegi koo mere dalay yóbbu police pelante la ñu tëj la te amaana la nga ko def jaru ko woon mënoon naa maslante ak yow jéggal la ko ngir mu tase ci ngërëmul sun borom ndax kat moom muy la yóbbu police
def na yàlla lu ko ëpp pire te yàlla dóoru ko reyu ko feebarlu ko sax mi ngi koy bàyyi muy doxi activité am nga gisaat ne ñun ci sunu biir léeg-léeg nga gis ci benn nit ku xool nit rek gis ne mel neexu ko mu dem ci sëriñ liggéey ko ba nit ka dof wala mu ñàkk alalam wala dootul tekki dara ci àdduna te dara waralu ko lu dul xol bu bon siis wala iñaan wala rëy wala nay di jikko yooyu nga xam ne benn baaxu ci doomu aadama kon nag ala kulli xaal nañu fóot suñu xol bi te tàbbal ci ngëm te yéene nit ñi jàmm sëriñ Fàllu Mbàkke da daana wax ne ku yéene ñëpp jàmm bu ñëpp amul jàmm yow di nga am jàmm yéene nit ñi jàmm taxut ñëpp am jàmm waaye dina la tax a am jàmm ñi ngi waxaat bu baax rek ne nañ góorgóorlu surtout sunu mbokki jigéen ñi nga xam ne ndeysaan dañoo baax sonn lool mën a nekk ci waañ wi mën a nekk ci marché yi mën a daj coono gu baree bari ñooñu itam nga xam ne ñooy suñu yaay di suñuy sœur di suñuy rakk yu jigéen nanu góorgóorlu ci mën a muñ ndax muñkat bu leen fàtte ne am na soxna Penda Diop nekk soxna sëñ Mbàkke Kajoor di bàyyi taxu sëriñ Tubaa keroog mooy soxna si njëkk a jébbalu ci Seexul Xadiim soxna Penda Diop moomee sëriñ Tubaa da ko bindal ak xasida di ko dénk njëlbeenu xasida ga maa nga naan bismillahi rahmaani rahim xaala taalibullahi wa rasuli ay raaji min xuma riddal wal xubooli yuusi muridatahu zawjata xammiyi Penda Diop xafarallahu lana wa laha wa xama ana wa anha kullu zanbin wa Diop waaye xool leen bu baax mbokk yi la ko Sëriñ Tubaa dénk Sëriñ Tubaa nee na soxna Penda Diop xalayki bi sabri wa taqwa rabbuki fi sirri wal jahri fa yaxfira làkki ne ko yow soxna Penda Diop yow day na nga jël muñ ak ragal yàlla def ko muy sa ngànnaay waaye muñ googi ak ragal yàlla googi nga def muy sa ngànnaay ba nga nekk looy sukkandikoo ci yàlla day na nga koy def ci lu nëbb ak ci lu feeñ boo duggee ci sa biir yow dong na nga ragal yàlla boo génnee ci biti na nga ragal yàlla boo wéete yow kese na nga nangoo muñ boo nekkee ci nit ñi na nga nangoo muñ waaye bul def lu la dal rek ñëpp yëg ko nga bari ay mbébét bari ay jàmbat ñàkk a sant xéewali yàlla yi ndax xam ngeen ne Iblis dafa waxoon yàlla ne ko dinaa fexe li ëpp ci jàmm ñi duñ la sant ndekete kon sant ci jàmm yàlla yi gën a màgg la sant yàlla lu am solo la ndax sant dana tax jullit bi xam ne ku sant yàlla dolli la te yàllaa ko wax la in zakatum la ashidanakum Iblis nag ba muy wax yàlla waxu ko dinaa fexe ba kenn du la jaamu déedéet waxu ko loolu nit ñi jàkka yaa ngi fees jumaa yaa ngi fees boo demee jamono ji nit ñaa ngi dugg di naafila loolu la ñu ngi koy def waaye nag ñu xam ne loolu yi lenn rek la ci jaamu yàlla yi nekkul jaamu yàlla gépp julli li muy am solo di julli taxul nga gën ñëpp déedéet soxna Penda Diop Sëriñ Tuubaa ma ngi koy dénk ne ko yow soxna si wal taxlami anna jihaada niswati fi taaxatil azwaaji doona miryati ne ko na nga xam ne du gàddu jaasi dem ci toolu xare yi mooy sa jihaad yow day na nga xam ne topp ndigalul yàlla jëfe sa ndigalul borom kër mooy sa jihaad kon na nga góorgóorlu ba nga xam ne fii taaxatil azwaaji doona miryati wa ay suma sawjun raddi an zawjati mbokk yi ñoo ngi ñëwaat ci weeru koor ba léegi mu nekk weer woo xam ne su jegesee dafa mel ni li ëpp ci nit ñi dañuy yaakaar na weeru koor rek mooy jaamu yàlla ah déedéet juum nañ jaamu yàlla mbooleem zaman bi la nit ki buy nelaw sax daa war a jaamu yàlla buy lekk ak jaamu yàlla la buy liggéey ak jaamu yàlla la bu toogee di waxtaan ak jaamu yàlla la bu toogee waxul dara ak jaamu yàlla la fii la doomu aadama war a toll ba xam ne rapport am digganteem ak yàlla kat mi ngi koy matale te mi ngi koy doxal nit ñi nag bu weeru koor jegesee li ëpp ci nit ñi dañuy surtout suñ mbokki jigéen ñi dañuy farataal lool di dem ci naafila yi jàkka yi fees dell waaye bu koor gi demee ba des juróom-ñaari fan wala mu des ñetti fan jàkka yi day yaraax imaam bi dina dem ba àgg ci boo sàgganut bu gestoo sàppe si ci ginnaawam sax dudul mat te monte ci njëlbeenu sàppe julli gi sàppe yi danaan fees dell ba nga xam ne kenn daawul xaj ci biir loolee nag liñ ca mën a jànge rek mooy nañ xam ne jaamu yàlla du weeru koor kese yow mi nga xam ne dangay naafila fonk naafila lool da nga xam ne naafila sunna la am na ci lu bari ci nit ñi surtout sama mbokki góor ñi bis boo xamee ne korite gi des na dañuy waajal zuuru xiit gi xotti yére bu rafet defar seen watu gu rafet fas yéene dem julli ji loolee sunna rekk la te sunna kenn du bàyyi farata di ko def kon yow mi nga xam ne da ngay naafila feesal dell jumaa yi julliwoo fajar julliwoo tisbaar julliwoo tàkkusaan waaye naafila gi moom kenn njëkku la ca jumaa ja loolee nax sa bopp rekk la te jaaxaan di saw day balaa kenn tooy yaay njëkk a tooy mbokk yi itam noonu nga xam ne nit ki dafa sol yéreem bu bees watoom bu rafet xeeñ parfum dugg ci oto bi dem julli ji Tabaski wala korite na ko leer ne na fonk wàlle julli fajar ak yeneen xeetu julli ya ak ya ko yàlla digal yépp te xam ne loolu sunna rekk la sunna nag di oyofut kenn du ko oyofal waaye bàyyi farata def sunna moom yab sa bopp rekk la ak yab yàlla loolu yàlla du ko ànde kenn ba tey ñu ngi ci koor mu nekk weer woo xam ne
war nañ cee jàngi solidarité. soo gisee sunu mbokki Baay Faal yi su weeru koor jotee foo jaar ci Sénégal gis leen ñu segg ay café taxaw ci autoroute bi taxaw ci marché yi taxaw ci koñ bi di ko joxe di joxe ay tàndarma di joxe ay mburu lii mooy jëf lu baax ndax xam ngeen ne bépp jullit boo xam ne dangaa jëf lu baax sa jëf joojee yàlla du ko niilal yàlla dina la ko fay gu kawe kawe ku jël benn tibbum ñam jox ko benn mbindeefum yàlla mu jëfandikoo ko moo gën tabax junniy jumaa am na riwaaya bu wax nag juróom-ñaar fukk waaye man junni laa gën a gëm kon joxe ñam am na solo ku mel ni sunu jàmbaar ja sëriñ Béthio Thioune jàmbaari lislaam nekk jàmbaari fàkk dëkk yàlla ñu ko yàlla fayal Thioune Maam Bambi sëriñ Béthio day ba yàlla sàkkee àdduna ba léegi kenn mënu ko ci jëf rawatina joxe ñam ndax daana wax ne ren di bernde nag sëñ Béthio waxu ko da koo jëf te sëñ Béthio kat lam fi jëfoon du lu ñuy nettali rek lu ñuy gis lu ñuy teg suñu bët la ci jamono ju nekk yàlla ñu ko yàlla fayal mu dëdd woon ñu wan ñu ginnaaw benn fan ci bisub koor ndaysaan ay mbiram barkeel lool yàlla na yàlla aaral ko ay njabootam ci jëfam yu rëy yooyu mu daan jëf noonu la ñu nuyee sëriñ Saliou Ndigal Thioune jàmbaari Seexul Xadim sëriñ Saliou Ndigal Thioune jàmbaari sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké sëriñ Saliou Ndigal Thioune mi nga xam ne bu jugee bu laajte ci jëf rek lay def néew ay kaddu rëy ay jëf nee na ma sëriñ Xaadim ma ne ko naam mu ne ma ren day 17 avril bii di ñëw dama ko bëgg a décentraliser wërale ko àdduna wërngal këpp ba ñëpp xam ne sunu jàmbaar ja day buñ ko xamee ba mën caa jariñu grâce à 17 avril kan mboolem cantaakoon yi fu waay mën a nekk nañ xam ne 17 avril bii di ñëw sunu mbiri bopp la ñun jullit ñëpp waaye ñun sénégalais yëpp waaye ñun umma bépp kon sëriñ Saliou Ndigal Thioune ñoo ngi lay ñaanal jàmm ak sutur ak tawféex waaye sunu mbokki Baay Faal yi duñ leen fàtte xam ngeen ne ñu ngi ci émission bu mag bii tudd yaatal ci seen bu mag bii di GTV 72 moom télé la boo xam ne dafa tëdd njaaxaandaay sunu mbokki tijaan yi sunu mbokki laayeen yi sunu mbokki xaadir yi sunu mbokki ñes yi ni ñëpp ciy gis seen bopp ndax télé bi kat programme bi amu ci xaj ak seen bépp fu mu dem ci foo xam ne dañ fay def wàllu luy doxal dëkk bi ak luy yaatal environnement bi ak luy ñoŋal diina ji GTV mi ngi ci seen ginnaaw taxaw accompagner leen ba mu mat sëkk kon yal na yàlla bàyyi leen fi te yokk leen kattan rawatina techniciens yi ak jëwrin ma xaali mun ko àndal waaye yemut foofu rek li nga xam ne mooy programme koor gi danañ ci ñëw ak ay tomb yu am solo tey moo nekkoon suñu njëlbeenuk émission ñu joxe woon ay dars rek ci baax moytuloon nit ñi yàqante der gi moytuloon nit ñi itam toog di ngistal moytuloon nit ñi toog di jëw moytuloon nit ñi toog di yàq tiyaaba ji nga xam ne dañ koy defar lu bari ci xale yu jigéen yi boo xamee ne koor nañ ba bëccëg dañuy daal di jël lido toog ci di lido te mbokk yi xam ngeen ne lido bokkul ci jaamu yàlla lido am folo lido folo moo xam ne donte ak carte sax la donte ne daa amul xaalis ndax gañe moo ca topp doomu aadama bi woor na xam ne na moytu am fo yàlla sàkkul benn espace ci kaw suuf boo xam ne fo moo ko tax a jóg te xam nga ne koor dafa am ñaari farata ak ñetti sunna ñaari farata yi bokk na ci yéene tàbbi ci biir koor gi ana lan mooy yéene mooy bu weer wi feeñee balaa guddigee dugg si nga yéenee wooru koor gi yépp yéene jooju mën naa yóbbaale woor wi du jar bis bu set rek nga yéene waat du ko jar waaye nag bu la fi ngànt dabee ba nga dog sa koor ci biir koor gi booy duggaat da nga yéene waat ndax yéene moo ni mel kon yéene mooy première farata ci koor bi ci toppaat mooy moytu lépp luñ la tere lu yàq koor ana lan mooy yàq koor mooy lekk wala naan wala jaxasoo ak sa soxna wala sa borom kër ak lu koy nuru bul lekk-lekklu donte ne lekkoo bul naan-naanlu donte ne naanoo bul jege sa borom kër di fo ak moom ba bànneex mën na caa toppi ndax sa koor dog na ci sansé te kafaara war na la ca bul toog ci biiri jigéen ba sa xel di nekk ci ñoom wala ngay xool seeni awara wala ngay xool sa téléphone lu bon wala ngay xool ay vidéo yoo xam ne baaxut wala ngay xool loo xam ne mën naa yóbbu sam xel ndax mbirim sentiment la loolee su boobaa yaa ko créé te sa koor dog na te du yem ci koor gu dog da ngay kafaara da ngay fay ñaari weer yu tegaloo kon su ko defee nañ xam li yàq koor jullit bu ne war ngaa xam ana li dagan ci yow ak say faraid jullit bu nekk war ngaa xam julli lu cay farata ak lu cay sunna lan mooy waajib lan mooy mandóob lan mooy daruur lan mooy muxtaar luy yàq koor luy defar koor luñ sopp ci koor lan mooy ngëneelu koor jullit bu ne war na koo xam kon mbokk yi nañ góorgóorluwaat bu baax suñu diggante ak li nga xam ne mooy ak jaamu yàlla waaye suñu diggante ak liy defar ana lan mooy sunnay koor ñett la sunnay koor bi ci jiitu rek mooy yéex a xëdd nag bu ñu la yeexee ko mooy fi ñuy salaatoo ak fi nga war a xëddee war naa mat juróomi minute ba juróom-ñetti minute nga yeexal sa xëdd nag am na ñu naan bu ma ko defee du ma woor mënumaa xëdd ña ngay def lu mu xamut Sëriñ Tuubaa nee na xëdd dafay tax nit ki seytaane sori ko xëdd dafay yokk tiyaaba xëdd dafay yokk tawféexi koor loolu rek joy na kon ñu war a xëdd
beneen bi ci topp itam ñu war koo xam mooy ñu xam ne xëdd jaamu yàlla la yàlla moo ko digle yonent bi daana ko def sunnaal ko kon di ko def daa bokk ci sunna yi kon def ko am na solo beneen bi topp ci sunna yi nag mooy téye saw làmmiñ ci lépp lu yàlla gërëmut ci biir distance bi nga wooree ba ma war di dog kon ndekete soo wooree nekk di werante ak di kaa topp yenn ci tiktok yi ak réseaux sociaux yi di déglu ay waxi jàmbur ak loo xam ne baaxut ak kaakat yi dafay wàññi sa tiyaabay koor kon nañ moytu boo wooree bul sëgg ci derub jàmbur bul wax loola leerut na nga yéene nit ñi jàmm te yéene leen yërmande sunu borom kasaalika ñetteelu sunna bi moom mooy teel a dog nag yéex a xëdd teel a dog mooy heure boo xamee ne timis ji jant bi dugg na laataa ñuy àgg ci noddu timis na nga dog diggante fi ngay dogee fi ngay timisee war naa mat moom it juróom-ñetti simili jàpp juróomi simili loolee na ci mbokk yi bàyyi xel bu baax a baax ñoo ngi wàcce sunu kàddu nekkoon ci télé bu mag bii nga xam ne moom mooy Géejawaay TV nekk ZTV 72 incha allahu rabbi dinañ ci àndaat ak yéen ci yeneen numéro man nag ma am programme boo xam ne mooy sama cant gi may defal Serigne Saliou fii ci Géejawaay lycée Limamou Laye at mu jot ma di ko woote mboolem àdduna bi rawatina waa diine ji di ci woo Alaaji Askia Touré Mourid Sadikh jàmbaari Serigne Saliou Alaaji Askia Touré moom ajaratu Ngoy Fall jàmbaari Serigne Abdoulahat jooji waaye Serigne Saliou Mbacke ibnu Serigne Cheikh Say mi nga xam ne mooy jàmbaari Serigne Soy bi ji ci daara yi ci alxuraan ci daayira yi waaye ci ndaw ñi jaruñu ci Seexul Xadim waaye noonu lañ ciy woowee Serigne Mahmadan Mbacke jàmbaari Géejawaay marché Sam jàmbaari Géejawaay gépp jàmbaari Seexul Xadim sëñ Mahmadan borom fasaaxa borom xam-xam ñoo ngi ko ci woo bu baax a baax Alaaji Jili Fall taalibeb Serigne Saliou ca Thiès nekk l'homme de social di jàmbaari ki nga xam ne moom mooy Samuel Sarr moom it nga xam ne Serigne Modou Kéemaan Diop chef religieux ca Touba Serigne Modou Kéemaan borom xam-xam waaye nit ku mën a social te bëgg Seexul Xadim di jàmbaar yi Serigne Massamba Maremu ñi ngi siyaarewaat bu baax Serigne Koso Sey ma faatiyoon Bisri Serigne Koso nag sama cant gii ñu jëm le 20 avril incha allahu rabbi daa bokk ci ñun ko tuddee incha allahu rabbi waaye Serigne Khadim Tall jàmbaari l'islam le 20 avril incha allahu rabbi jàmbaari Serigne Touba jooji waaye ki nga xam ne mooy Tafa Diouf port autonome de Dakar Serigne Moustapha Diouf ñu ngi koy woo ci bis bi nga xam ne mooy le 20 avril barkeb Serigne Touba ak ki nga xam ne mooy Lamine Diassé borom port autonome de Dakar Serigne Abdoul Baaxe ibnu Serigne Fallou moom Serigne Massamba Serigne Fallou moom Serigne Sali moom Serigne Massamba Serigne Abdou Baaxe Mbacke jàmbaari l'islam soxna maam Issa Mbacke ahlu café soxna maam Issa Mbacke international jàmbaari Serigne Touba jàmbaari Serigne Massamba waaye jàmbaari Serigne Modou Fati Xari ñu ngi koy woo la 20 avril ci bis boobu ñuy jagleel maamam ji Serigne Massamba waaye soxna Nday Soura moom Serigne Saliou Salihaat bu mag bi soxna Nday Soura moom Serigne Saliou soxna Nabou Faye jàmbaari Serigne Abdoul Karim ñu ngi koy woo ci bis bi soxna Aïda Saliou Gaye moom Serigne Saliou jàmbaari Serigne Touba ji soxna Aïda Saliou borom yëf yi borom mbir yi borom la 20 avril di cant gi may amal Serigne Saliou waaye soxna Aïda Saliou mun naa bitik soxna Aïda Saliou mun naa bitik jàppale soxna Aïda Saliou moom Serigne Saliou waaye ñu ngi ko ci woo soxna Tarmous Ndiaye mi nga xam ne jàmbaari Serigne Béthio la Termos moom Salihaat la jàmbaar la borom la 20 avril ak soxna Seynabou borom parc Seynabou mi borom wakaana xaqan ñu ngi ko ci woo bu baax soxna Assou Diouf nag moom Serigne Fallou jàmbaari Géejawaay ñu ngi koy woo la 20 avril incha allahu Ahmadou Ndiaye fils taalibe bëgg Bamba Ahmadou Ndiaye fils international ñu ngi koy woo ci bis bu baax a baax ak mbooleem mbokki taalibe yi ñu ngi leen di woo ci bis bi rawatina waa diaspora bi mooy la 20 incha allahu la 20 avril ñu ciy sant Serigne Saliou fii ci Géejawaay lycée Limamou Laye waaye noonu laay siyaare jàmbaar ju mag ñu koy wax Serigne Saliou neex jamono l'homme de grand social di togg ay ndogu ci weeru koor wu jot di ko yóbbu ci daara yi Serigne Saliou yi ren nag 10e jour koor ci la fas yéene togg ndogu yu yóbbu ko ca daara yi ngaabu fas yéene ko ànd ak dongay tarbiya yi ñu ngi siyaare baax sëñ Mara Sey borom jaaro yi borom def gis di jàmbaaru Cheikhul Khadim sëñ Mara mi nga xam ne moo dàq seet ci réew mi ñoo ngi koy nuyu di ko bàyyi xel di nuyu Sidi Diané ak mboolem kilifa yi ñu àndal liggéey bi kon ñu nekkoon Géejawaay TV muy GTV 72 international nekkoon ci émission bu mag bi tudd yaatal ngeen ànd ceeg seen mbokkum taalibi Serigne Khadim Ndiaye taalibeb Serigne Saliou mi ngi nuyu mbokk réew mi di ñaan jàmm ci élection yi ñu jëm yàlla na yàlla sotti ndox mu sedd ci biir réew mi ñu bokk bari nan waaye yàlla na yàlla fal ki gën ci réew mi mu jiite ñu ba mën a defar réew mi insha allahu rabbi wa axiru daxwaana walilhamdulillahi rabbil alamina wassalaamu aleykum wa rahmatullah beneen yoon ci beneen yoon المصطفى
مخلد سفي وثقت